kela kilifa ak saraxulle yi daal di nangoo joxe galak nangu it dugg ci diine lislaam waaye ba jaxasoo ak ay xëccoo amee ci diggante njiiti muraabitoon yi booba la saraxulle yi jëlaatee seen bopp. nguur googu yeggoon na ci diggu dooleem ba fa Soumangourou Kanté nekkee mbooleem gox yi ko waroon yépp ëmbaale woon na leen ba mu des ci kaw Sénégal gii nga xam ne nekkoon na ci dogalu Mandeng yi. nguur googu daanu na ci atum 19fanweer looloo ngi xew ba Soundiata Keita bëggee fayu ca xeex ba amoon ca Kirina foofa la Soumangourou Kanté faatoo ba ay xëccoo amee ci ña ko war a dondu ci la Njaajaan Njaay mi nekkoon buur Jolof posé maanaam profité ci occasion boobu teexal Sénégal wala libre Sénégal. nguur yu mag ya daanuñu awante ak moomeel ci Soudan gi ci sowwu jant ci xarnum 9 ba xarnu 12 foofa moo nekkoon diggante bëj gànnaaru Afrique jàpp ca digg ba jëm ca bëj siiwi Sahara te ñu gën koo xamee ci ndànd foy-foy ca booba géej gu mag gi nekkul woon buntu koom-koom bi seen buntu koom-koom moo doon yoon yi jaar ci ndànd foy-foy gi féete bëj gànnaar foofa nekkoon fi ñuy jaayee ak a jënd xorom ci barca ci Bambok ak Buri fa ñu daa woowee Sénégal ak Tekruur te ñu nekkoon ci yoonu njëgg mi nekkul woon ci kilifteefu benn nguur foofa mu nga dale ca kaw Sénégal gu bari wurus ga ñépp xemmeemoon. Ghana mooy nguur gu mag fu njëkk ci sowu jantu Afrique mbaa ci Sudan gépp sax nguur googu mi ngi sosu ci xarnum 9 ginnaaw juddik Yonent Yàlla Isa na ko yàlla dollee gërëm. Ghana ñu ko daa dàkkantale buuru réew ma waaye mujj na Ghana di tegtale peeyu réew ma buur ba fa newoon mooy Tunka Kayemanga Cissé Kayemanga mooy tekki buuru wurus Cissé mooy santam. wax yi wuute nañu ci turu Awda Gostu arab yi ak woroom xam-xam yi ci Tumbuktu nee nañu aw nit ñu ñuul ñoo fa doon àtte ginnaaw ba la fa nit ñu weex àtte ñooñu nag ñu nga fa dëkk lu néew ginnaaw gàddaayuk yonent gi da ko yàlla dollee gërëm. ñu ñuul ñooñu ay saraxulle lañu. Awda Gostu mi ngi nekk tey ci réewum Mauritanie seen nguur nekkoon na diggante xarnub 9 ba 11 ci jamono jooju la nguuru Ghana mag ku dig mag dale ko ca géejug Atlantique gu magga ba yegg Gaawo jaaraale Tekruur ak Songaay ci kaw Sénégal ca wurus bu bari wa ba ëmbaale ndànd foy ga ca nguuru berber ya ña seen pay nekkoon Awda Gostu mboolem berber yi daanañu joxe galak waaye ci xarnu 11 la nguuru Ghana dale am ay jafe-jafe ndax songu ku ko waa muraabitoon yi doon songu ba nangu peeyam Awda Gostu ndax li ñu jox galak nguuru Ghana ci atum 1954 waa muraabitoon yi jug nañu ci njiitu Aboubacar ibnu Omar jublu ca nguuru Ghana gu magga ngir noot ko ci diggante atum 1952 ba atum 1951 xuwam bi moom mi ngi faatu ci atum 1951 kela kilifa ak saraxulle yi daal di nangoo joxe galak nangu it dugg ci diine lislaam waaye ba jaxasoo ak ay xëccoo amee ci diggante njiiti muraabitoon yi booba la saraxulle yi jëlaatee seen bopp. nguuru Ghana moom dafa daal di nërmeelu ndax cong yu tar yu ko muraabitoon yi daan songu mu daal di mujj nekk ay nguuraan. Tekruur moom desoon na ci kilifteefu saraxulle yi ci waa Njaxate ci jara peeyu Kayanga ci atum 1920 waa Jawara dañu doon donnante nguur ga ci lu ëpp ci gox yi bëj siin yi bokkoon ci nguuru Ghana gu mag ga ci noonu la Mandeng nootee Tekruur ci xarnu 9 ba xarnu 10 mujj na nguuru Songaay gu mag ga di joxe galak ci xarnu 11 nguuru soso yi mi ngi sosoo ci loxo saraxulle yi ci jarisu nguur googu yeggoon na ci diggu dooleem ba fa Soumangourou Kanté nekkee mbooleem gox yi ko waroon yépp ëmbaale woon na leen ba mu des ci kaw Sénégal gii nga xam ne nekkoon na ci dogalu Mandeng yi. nguur googu daanu na ci atum 19fanweer looloo ngi xew ba Soundiata Keita bëggee fayu ca xeex ba amoon ca Kirina foofa la Soumangourou Kanté faatoo ginnaaw ba Soundiata sosee nguuru Mandeng ci atum 19fanweer moom Soundiata mi ngi faatu ci atum 1954 defoon na pey ba mu nekk kànga ba ci ak njëkk waaye pey ba mujj na nekk njaane. nguur googu daal dina yaatu ba lambaale Jaara ak Soso yeggoon na ci digg dooleem ba fa Mansa Musa nekkee ñu gën koo xam ci Kanga Musa. nguur ga dem na ba làmb li ëpp ci sowwu jant ci fii ci Afrique ci njëlbeenu xarnu 9 làmbaale woon na Sénégal gii ci diggam yii tey waaye nguuru Mali googu dal dinay daanu ci xarnu 10
ngir congu yu ko songaay daan songu te gaaw. mbokki internet yi seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye directeur général Boga Bio moo ñëw di leen présenter seen produit des hémorroïdes tee la boo xamante ni tout ce qui est hémorroïde interne wala muy hémorroïde externe daf koy soigner su fekkee interne dañ lay wax nga jël ko mais su fekkee da nga amee hémorroïde externe dañ lay wax nga boole ci pommade bi bu fekkee hémorroïde bi c'est interne et externe da ngay jëlaale lipton bi. ku ñuy wax Askia Mohamed dal na ci kaw mboolem gox yi bokkoon ci nguur Mandeng teg ci Sahel ci atum junni ak ñeenti téeméer rek juróom-ñeent fukk ak ñett ba atum junni ak juróomi téeméer rek ñaar fukk ak juróom-ñeent noonu la Askia Mohamed jàllee songu réew ya ba teg Kuruur foofa la benn njiitu pal bu dëkk Sahel bu ñuy wax Tengala songu ak Askia waaye booba ay soldaaram kenn mënu leen a dékku noonu la ñu buumee Tengala ci atum junni ak juróomi téeméer rek fukk ak juróom-ñeent waaye moom Tengala doomam du ñuy wax Kuli Tengala moo ko wuutu moom nag dafa dal di takku songu Fuuta Tooro ci turu néeg bu ñuy wax di ñànkoobe muy nguur gu moom boppam waaye saraxule yi nag xamees na ne ñoo nekkoon ca bopp nguur ga woon ca Gana ca Kayanga ak ca Sooso ñoom am njaxas lañu mu jóge ci nit ñu weex ak Ongara. ginnaaw bi Jaatu Konaté ñu gën koo xam ci Soundiata Keita mi sos Imbrator Mali faatoo ci atum junni ak ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom doomam ju ñuy wax Wuli wala Wali moo ko wuutu ca nguur ga ñu naa ko Mansa Wule Mansa ca làkku Mandeng mooy buur ku toogaan ca nguur ga moom la ñuy wax Mansa door caa teg turam ni ko nañu daa waxee ci Sénégal buur ba ca Jolof dammeel ca Kajoor ak ñoom seen ginnaaw bi Mansa Wule moomu faatoo Mansa Wati wala Wute moo ko wuutu ginnaaw bi Mansa Khalifa wuutu ginnaaw Khalifa Mansa Aboubacar ginnaaw Aboubacar Mansa Sakura ginnaaw Sakura Mansa Xuu ginnaaw bi doomam jël Mansa Mohamed ibnu Xuu ginnaaw bi Mansa Moussa jël nu gën koo xam ci Kanga Moussa manees naa wax ni sax moo ci gën a siiw ginnaaw bi doomam jël Mansa Mangaan ginnaaw bi rakku Kanga Moussa jël di Mansa Souleymane moomu nag bi mu faatoo ci atum junni ak ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent mbaa juróom-benn fukk ba ay xëccoo amee ci ña ko war a dondu ci la Njaajaan Njaay mi nekkoon buuru Jolof posé maanaam profité ci occasion boobu teexal Sénégal wala libre Sénégal. yow mi di jaay wala yow mi di jënd ubbil nañu la site bu bees ngir nga mën fësal sa liggéey si sa site loo fay dangay mën créer say annonce ba noppi dal di wane say produit moo xam nga soxla ay bagages ci wàllu électroménager téléphone location ou vente de maison wala appartement produit pour say doom wala pour kër gi tappel gaaw www.lofay.com rek dal di dégg jàmm ak loo fay loo ma mën a fay ma jaay la luñ la fay nga jaay. seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey ci beneen numéro di leen présenter nag garab boo xamante ni yàgg nañ ci def résultat muy Boga Princess nag li ko tax a jóg mooy day maye karaw en un laps de temps ci lu gàtt surtout jigéen ñi nga xamante ni dañoo bëgg karaw wala ñi nga xam ne dañoo leel góor ñi wala ñi nga xamante ni dañoo am ndoxum siti boo xamante ni day jàpp seen karaw surtout karaw goo xamante ni day damm wala muy ruus moom lañ leen indi loon pommade la boo xam ne da nga ko ciy diw 2 fois dans la semaine doy na